fal yaxruj min tahti samaa'i kon na génn ci sama suufu asamaan si koo xam ni kii bu ma ko nattoo du muñ bu ma ko tegee balaa du muñ bu ma ko joxee xéewal du sant bu ma ko joxee du doylu kon day fal yaxruj min tahti samaa'i génnal ci sama suufu asamaan yi wal ya'budu rabban siwaayi te mu jaamu beneen buur bu dul man mu ni wa man asbaha asilan ala dunia koo xam ni kii dafa nekk di jàq ci àdduna rek nee na kooku day mi ngi mel ni fekk annama asbaha shaqitan alayya nee na mi ngi mel ni ku jóge asamaan ci man di daanu jëm suuf nga xam ni waxtu wu nekk da ngay jàq ci mbirum àdduna nee wa man shaka musibatan nasalat bihi faqad sakaani nee na koo xam ni jàngoro da koo dal muy tawat nee na kooka day man mii lay tawat ndax man day maa ko teg jàngoro bi walaysa misli man yuska amul keneen ku muy jàmbat tawat de ku mel ni man mu ni wa man daxala ala ganiyin fa tawadaa lahu min ajli ginaa faqad tabaha sulusu diini nee na koo xam ni kii dafa dem ci ku bari le mu toroxlu ca kanamam ngir am ba nee na sulusu diineem dem na diineem buñ ko defoon ñetti xaaj benn ba dem na kon loolu laa ci doon barkeelu ci sëñ Ablaye ay ab tënk boo xam ne dama koo jëloon gis ko ci téere bi ma ni woon naa ko barkeeloo bala ñuy dem di leen nuyu nag di nuyu barab bi di leen ñaanal suñ borom def fi tawfeex li tax ngeen di ko def muy yaakaar liggéeyal sëñ Touba yàlla leen ci sëñ Touba nangul ndax alquran moo ni woon yaa ayyuha allazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun sunu borom moo ni woon na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla wala tamutunna illa wa antum muslimun te bu leen faatu mukk dara ngeen jébbulu dara ngeen doon jullit kon barab bii ngeen xam ne nii te damay wax ni mbooloo mi ngi toll tàmbulee ci ñetti nit ñu dëggal ñoo mën téeméeri ñu dëggalul kon da ngeen di fexe ba lépp lu ngeen di nekk nay dëgg ngeen ànd ca te dëgg yàlla tax ndax alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa saaixun wa saafi nee na day fenn lum kowe ak lum bari fa saaixun wa saafi day mujj naax saay rek dëgg nag moom lum néew day gën a kowe alxaqu saabit waaw dëgg moom day sax rek wa amal baatilu neen nag moom day deñ rek day lum rëy day daanoo kon yàlla nañ yàlla dimbali ci wàllu taalibi ñu dalee ci ngërëmal sëñ Tuuba tàggat xol yi boole waat lépp ci taalibe yàlla nu ko sëñ Tuuba nangul leen ñu ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu